شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهي أنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم وجهرهم ونجواهم أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولدا فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامن ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من معشر الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي سانتي الله تبارك وتعالى
cant bi nga xamne mengok ne kayam ak magayam di julli ci nante bi sallallahu alaihi wasallam di ñaan yalla dotti ci mom xewulum ak yermande mom ak njabotam ak mbollem sahaba yi ñi nga xamne ñoo yeen won leeru alquran ak sunna tasariku gannaaw yonante bi sallallahu alaihi wasallam ak kep ku top di kep ku len top di rafetal ba bes pench di ñaan yalla tabaarak wa ta'ala yal ñala boole ci ñoon di ziaré mbokk yi nga xamne ñu ngi ci majlisu tv islamique di ñu sétan di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di len ziaré ñi nga xamne ñu ngi sétan ci majlisu tazkiri tv islam di ñaan yalla tabaarak wa ta'ala dafa ñu ñep tawfiq di ñaan yalla tabaarak wa ta'ala won ñu degg bañ xamne li moy degg wërsek ñu top ko won ñu safaan ñu degg bañ xamne li moy safaan degg wërsek ñu sori ko di sant yalla tabaarak wa ta'ala mi ñu may kattan ak mën mën ñu delu wat ci tafsir qur'an bi iznillah nara tambale ci ci laye Seng 65 inshallah ci laye entre laye 65 ba 66 bi iznillah kon ñi ngi don wax ci mbiru isa alayhi salatu wassalam yonuntu yalla la yalla ko yonni ci bani israil amna ñu ko gem jaamu yalla la yonuntu yalla la way amna ñu ko sosal ne doomu yalla la borom bi tabaarak wa ta'ala neena fahtalafa al ahzab ñi ngi tax won fof mbolo mi moy wa yahud ak nasrani rawatna nasrani dañu wuté min baynihim ci sen digënté ci mbiru isa ñi ko né yonuntu yalla la yalla ko yoni ño nek ci dëgg way ñi nga xamné dañ ko askane doomu yalla la wala yalla la lol nekul lu wër lol bokali la moto borom bi néna fa waylun mbugol bu metti ñelna lil ladina zalamu ñi nga xamné dañu wéddi yalla déyalé ci lolou min adab yawm azim moy mbugol bu metti mi ngi len yawm alim ci bes bu metti bes bu ragul mbugol bu metti mi ngi len di xaar ñi nga xamne daño weddi yalla gannaaw bay yonentu bi ñoy war len wal len yalla ko yonni isa nekul doomi yalla way yonentu yalla la won ñu weddi ko sax ci lol be de borom bi tabaarak wa ta'ala neena mbugol bu metti mi ngi len di xaar yan ñalla musal borom bi neena hal yanzuruna ñi nga xamne dañoo weddi yalla yonenti war len borom xam xam yi war len ñu lank sax ci keufur wala ci bokale ndax xaaruñu illa sa'atan ludul besfencit ñew ludul besfenc ñew ndax lank nañu dugg ci l'islam lank nañu gëm sen borom xaaruñu ludul illa sa'ata ludul bes penci an ta'tiyahum dik ci ñom baxtatan ci bettange xaaruñu ludul bokale kat yi ak ñi weddi yonent li yonent bi sallallahu alaihi wasallam indi xaaruñu ludul bes penci taxaw fekk ñu ngi ci sen keufër te bes penci bu ñew ci ñom daf leen di bett effectivement nit ku nek so faature xamal ne sa bes penci taxawna ñi nga xamne dañu wedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ku melni abu jahl kuma utbat bin rabi'a ak ukbat bin mu'ayt ñom ñepp faatu nañu badr lu ko waral lol moy ñak dug ci l'islam ñak gem yonent bi sallallahu alayhi wasallam de bi bet na lañ ñu deyalé ci keufër te yowmal qiyam sa waral lañ jëm mota nit ki warna gor gor jaamu yalla nangu li nga xamne yalla tabaarak wa ta'ala yoni nako yonent bi dal ko diinawu te xamul kagn la de di ko bet dine ma ngi xaar ba am age sanga ma soga jang sama diina ma saga gor gor a lol worul ndax de mi ngi melni dal la charax xam nga bis mi ngi ko jende mais xamo bis ban bis lay dag kon nit ki jamono bu nek warna wajal bopam nek nit ku gem yalla nit ku gor gor di jaamu yalla de bette ko ci lol kon yalla neena ñom yefer yi xaaruñu ludul bes penc ñew ci mbettange ci ñom fek wahum fek ñom la yashuruna yeguñu ci niñu jamono bi nga xamne bes penc dik na ci ñom da fay fek ñu ngi yittewo
ci mbiru aduna di nek ci sen tiaxan di ci xous de dal len betti te kep ku fatwale ci bokale wala wetti yalla gannaaw buñ ko waré lank na dug ci diine ji wala lank na tuub ko bu fatu reem sawara yal ñal musal kon borom bi neena waxum ñom de la yashuruna duñ ko yeg al akhillahu ñi xarit won xarit bi nga xamne yalla taxul xaretu ngir yalla taxul diina taxulon poñeta aduna mo taxon ñu xarito chaahan mo taxon ñu xarito yalla ne yawma izin kero al akhirah ba'dhum li ba'din adu ñen ci ñom dañuy mujjé di nonalante ñi xaritonte yalla taxul ngir yalla lalu ko won diina lalu ko won yawmal qiyam ku nek da ngay nono sa borom parce que ku nek yaay tuumal sa morom tay bo gisse top ma diina yaama décourager yaama yobbu ci place weddi yalla yaama moylo yalla yaama décourager bamay gor gor ci diina yalla ji ba tay mi ngi ni ma ngi dem sawara te yow la kon dañuy nonalante bamou dess illal muttaqina bamou dess ñi nga xamne seen xarité luko lalon moy diina moy pass pass moy top yalla ak yoonte bi ñom seen xarito da fay continuer kon de woné ay bi da fi ñi wax né ñi nga xam dañuy xarito ngir poñatu aduna kessete diina lalu ci elleg yowmal qiyam seen xarito bob da fay soppile ku nekk non dañuy nonalante seen biir gis nga ba mu dess ñi nga xam né daño ragal yalla ndax dañ doon and ngir yalla di ku nekk di war sa borom morom ku nekk di layante biir sa morom ku nekk di xirtel sa morom ci gor gor jang diina ci gor gor jang sunna ci gor gor respecter farata nga xamne suñ borom tabarak wa taala faratal nako sen kaw don dajje ci jakkay don dajje ci beureup yi nga xamantene dañ don jang sen diina wala beureup yi nga xamne dañ don fatelante ci sen biru diina ñoñu sen xaritu da fay continuer ba ci aljana amma ñi nga xamne dañ don xaritu ngir aduna kesse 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 ku nek di xirtel sa morom ci moy yalla wala ci tiaxan ñooñu elek seen xarito da fay mujjé nek non dañuy nonulante kon li am solo ndegete yo julit bi bo bëgg jup bo bëgg elek nga am ngeureumandel yalla boy xarito na nga xarito ñi nga xamne dañuy gor gor ci diina bul xarito ki nga xamne dafa sagane ci diina wala dafa weddi yalla ngay and ak mom diko sopp motay yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dawna al mar'u ala dini khalilihi nit ki mi ngi ci dini xaritam ku nek na nga xol ki ngay xarito gis nga fal yanzur ahadukum man yukhali na xol kenn ci yeen kan lay xarito ndax reccite la elek nit dina wax ne yo yama weddulo yalla yama don moylo yalla yama don xirtel ci tiaxam ci pomi gis nga ñu nonal amma ñi ragal yalla elek dina wax jere jef bama naron saran yama fatili yama don jangal yama don war yama don encourager yama don yobale ci jakka ji yama don yobale ci bëre bi nga xamni ñu don fatili ku yalla tabaraku taala motax xarit day am jeexitu jundu nit motax yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ci hadith la tusahib illa mu'minan wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyan bul and di xarit luddul ku gëm yalla bul xarit ak yefir bul xarit ak bokale kat bul xarit ak yu moy yalla toujours luddul ngay koy laye bi luddul ak bi dox sa digante mom nga jox akam pare nga mais ñi ngay fréquenter toujours na fekk ñom ñu ngi gor gor ci diine yalla ci wata bari na kuy gor gor bu deme jaxaso ñi nga xamne gor gor ci diine yalla ñu dal diko divier wata yoonte bi neena nit ku nek ci diine xaritam ne wata mu ne bul and ak luddul julit bu mu lek sa ñam luddul ku ragal yalla lu mu ci bëgg wax sa kër ñu wara fréquenter sa kër na nek ñi nga xam dañuy gor gor ci diine ñi nga xam dañuy ne way mbokk te ñaata hadith nga mokal ñaata ay nga mokal lan nga xam ci ay sangam lan la yalla wax ci ay sangam wala lan la yoonte bi wax ci nangam gis na lol moy xarit te and te yalla te lol yowmal qiyam jeriñ dina am ndax dina am ki nga xamne ndaysan dafa def ay bakkar waye taw amon tawhid amon ragal yalla waye yalla tabaarak wa ta'ala yobbu ko sawar ay xaritam nako yalla amon na diw ño don bokku di andano ci jakkay di gor gor anamu yalla mi ngi sawara après
ñom ñu ñaan seen borom tabaarak wa ta'ala yalla ne ngeen ko tinu ñu tinu ko yalla tabaarak wa ta'ala genn ko sabar sawara ngir tinu ñoon kon duñuy and nañu and ak ñu baax ñi kon bepp xaritu bi nga xamne du ngir yalla xaritu bobu da fay mujjé nek noné borom bi tabaarak wa ta'ala ne ya ibadi yen sama jaami nga xamne da ngeen ragal yalla la khawfun alaykum al-yawma tay do len ti wala antum tahzanuna dolen am jakare li ngeen baye alal ak njabor ci aduna ak alal adina li ngeen fekke sen kanam ci dundu barza ak dundu yowmal qiyam mo gën li ngeen baye gennaw yan ñala boole ci jaamu yalla yi ko ragal mune ya ibadi yen sama jaani la khawfun alaykum dolen am tita ngete wala antum tahzanuna dul yen ñing dolen am jakare te ya ibadi almu'minin allazina tahaqqaqat تحققتم في العبودية لرب العالمين لا خوف عليكم في هذا اليوم العصيب نيغا خامني دانيو جامو يالا دغل جي سن جامو يالا دغل اق يالا تخاو جامو سن بروم تبارك وتعالى ويتل كو واي تينكو سي نيانغال يونت بي صلى الله عليه وسلم بفاتو سي لولو الك بو ني نيك سي سكورا دي ديم دي داجيك سن بروم ملائكه مو نيو دي لين بيغل بو نيو فاتو داني ني بول لين تيت ndax xewal mo len xaar ci sen kanam moy aljana way do len am jakare li ngeen bay ci njabot ak alal ci aduna ndax li ngeen di fekke sen kanam mo gën lool moy ñooñ du ñu am titange ñan ñoy jaamu yalla yalla ngi len definir nañu degul moy allazina moy ñi nga xamne amanu dañoo gëm bi ayatina suñu layay buñu ne yalla neena gëm nañ ko buñu ne yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena gëm nañ ko lool moy ay yalla ba pare wakanu nek nañu muslimina wayu jebbalu ci yalla womat ci yalla ci sen xol ak sen ciir sen bir ak sen bit yeb mo jebbalu yalla nangul yalla diko jaamu gis nga borom bina allazina saddaqu bil qur'an ñi nga xam dañu deggal al qur'an wastaslamu li hukmi llahi wa amri ñu jëbbalu ci atté yalla ak ndigalam womat yalla diko jaamu way lepp lu ñuy jaamu ñuy roy yunus bi sallallahu alaihi wasallam ñoñ ñoy jaamu yalla yal ñala boole ci ñoo mota elle buñu dikke yalla ne udkhulul jannata dugulen aljana allahu akbar ñan sama jaami nga xamne dañ ma jaamu dañoo jëbbalu ci man dañoo womat jëme ci man elle gi borom bi tabaarak wa ta'ala ne dugulen aljana antum yen wa azwajukum ak sen morom ngeen bokkondo don jaamu yalla azwaj fi lumuy firi moy sen morom ngeen don andando di jaamu yalla mo xam sen xaret mo xam sen dekkendo mo xam sen askan ngeen bokku jaamondo yalla elleg yowmal qiyam suñu borom ne dem len dugu aljana ak soxnam ak njabotam bu fekk ne soxna si ak njabot bi nangu nañ top ko ci jaamu yalla bok kon yan yalla may lol kon li gis ni day wonne boy an na nga and ak ñu baax borom bi tabaarak wa ta'ala neena yen ak ñi ngeen andalon don jaamu yalla dugulen ci aljana tukhbaruna da ngeen di beg da ngeen di nek ci xewuli aljana tukhbarun moy da ngeen di beg yen ak sen soxnay ñi gëm yalla ak ñi gëm yalla andalen ci aljana ngeen nek ci mbekte ak ci natange ak ci beg beg yan ñala boole ci ñu borom bi ne yutafu alayhim dañuy wourle ci ñom wa aljana bi sihafi ay ndab min dhahabin ci or moy boni nek ci aljana ñoy jël ay plate ay ndab di wourle ci wa aljana di len servir plate yo dañu rafet melni or dañu plate or la rafet lol wa aqwabin ak ay cop yi nga xamne ci lañuy tanké ay mewu wala dex mewmi wala sawmi wala lemji wala sangara ji sangara bi nga xamne du mandi lati kon dañ leen di wourlé wa bon aljana yi moy bon yi nga xamne dañu wal ñoy liggéel wa aljana dañ leen di wourlé bi sihafin ci ay ndab min zahabin ci or wa aqwabin ak ay mat ay kop gis nga mune aniyatu ahlul janna moy ndabu wa aljana ci lañuy lek ci lañuy nané ci or lañ koy défé ak xaaliss
fenansa alquran dañuy firante yutofu alayhim bi aniyatin min fiddatin dañ leen di worle ci ndab yi nga xamne ci khalis lañ ko tegge wa aqwabin ak ay koppu kanat qawarira ci wéru qawar lañ ko defare moto yunitu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadith mune la talbasul harir bu len di goori bu len di sol yere so wax wala dibaj bu len sol yere nga xamne dibaj la xet ci xetu so wax yere so wax yi la wala tashrabu bu len di nan fi aniyati zahab ci ndabu wurus wal fidda khalis ci aduna dañ koy téré di lek ci ndabu bi nga xam dañ ko defar or wala khalis wala kuddu or ak khal ndax bewte la yakute la wala ta'kulu fi sihafiha bulilla lek ci ndamam fa innaha lahum fi dunya yefir ñoko mom ci aduna wala kum fil akhirah amma allah yen dong yene ko mom yan ñono boole ci ñoo kon ndegete yo ndabu yi wa aljana nara lek ak liñu wara naan niñ ko defar ci or ak khalis lool rek jar na nit ki muy gogor di jaamu yalla tabaarak wa ta'ala buñu nekk ci bir aljana yalla ne wa antum yan fihi wa fiha ñelna len ma tashtahi anfusukum lepp li nga xamne sen bakkan bëgg nako ci ay xéewal aljana am ngeen ko fi lepp li nga xamne sen bakkan mebeut nako ci xéewal aljana am ngeen ko da ngeen koy am aduna dama ya borom milliardaire amna lu muy mebeut du ko am waaw leele amna yu muy soxlo du ko am du ko am mais aljana lo beug ci xetu xewul dang koy am kon watalazul a'yun ak lepp li nga xamne boko xole dang ci am banex bu neex bu dañuy xol xolin bu andak day andak banex bu neex xolin bu neex ñel na wa aljana yal ñala boole ci parce que yonentou bi ne sallallahu alayhi wasallam li ñi wa aljana bu ñu duggé aljana yal ñala boole ci fofu dañ leena do leen di febar do len di do len dem toilette gis nga yalla du len méré gis nga lo len ñak lo len lek da fay mujjé nek ñak parfait genn sen karam kana nokki ngén di nokki moy sante yalla diko bax amul nelaw ñepp dañ len di tegg waxam baane bu am fanwer attack ñet fofu amu fofu médecin bu lay faj amul cancer amul diabète amul choono choono ci aduna leer Allahu akbar ko li jarna nit ki muy jog guddi diko wuti ci jaamu yalla aljana ñu koy wuti lan ci ragal yalla ci jaamu yalla ci def lu baax di bay mbolam li borom bi tabaarak wa ta'ala tere wala mbolam li nga xamne yoonte bi sallallahu alaihi wasallam tere nako kon ñeel na len bepp xewal nga xamne seen bakkan bëgg nako ak bepp xewal bi nga xamne seen bëgg daf koy xol mu lek banex di ci walum xolim wa tilkal jannatu li ajana ma allati ajana bi nga xamte uristumuha dañ leen ko donulo bima kuntum ta'malun sabab li ngeen jef jef ci bax kon ajana lutax ngeen duggu ajana dañ leen ko donulo lan ci sabab seen jef yu bax yi donte jef bu jef kesse kesse du duggal nit ajana mais sabab la sabab la bi nga xamne mo lay permettre nga am ben ticket bu duduy yeurmande yalla joj mo lay duggal aljana mais ticket bi mom pour nga am ko fo ngay gor gor di jaamu yalla ndax boko bo jaamul yalla elek do am ticket yeurmande yalla waaw lolou ko yalla yalla tabarak wa taala inna rahmatallah qareebun min almuhsinin sama yeurmande mi ngi jege mi ma don ñi nga xam ñi ngi jaamu yalla di rafetal kon yalla ñala boole ci ñam waye aduna mom ku bon ku bax yeb la yalla naral yeureum ndax yalla mo melo melokan yeureumande waye alakhirah yeureumande mi ngi koy jeglen ñu ko don jaamu kon buñu ne jef kesse kesse du duggal nit aljana la xewal aljana mo upp suñu jef waye jef sabab la nga am yeureumande yalla joj mo lay jox ngeenelam joj mo lay duggal aljana yalla ñala boole ci ñom motax amna ñu firé non te yowm al qiyam bul fatte ne yonentou bi sallallahu alaihi wasallam waxna ci hadith ma min ahadin illa wa lahu manzilun fil janna wa manzilun fil nar muna amul kenn ci ñun luddul amna keur ci aljana wa amna keur ci sawara doomu adam bo gis amna keur ci aljana amna keur ci sawara wa aljana buñu duggé aljana ñoy donu keur yéfer yi nekkon ci aljana
wa yeferi tam donu keur juliti nek ci bir aja ci bir sawara kon yal ñal may ñuy donu keur yeferi ci aljana lool la yonentou bi sallallahu alaihi wasallam kon yoomu takhabun moy bosu wetchanté digante juliti ak yeferi ak bokale kat kon nañ gor gor ñu gor gor ci jaamu yalla pour elleg yalla yeureum ñu duggal ñu aljana kon aljana dañ koy sababal likoy sabab nga am ko du courage les bras du tok ne yalla ko beur yeureuma ndere da ngay gor gor i'malu fa sayara Allahu amalakum jeflen yalla mi ngi gis sen jef kon gis na motam borom bi tabaaraku ta'ala neena walakum fiha nyel nyel na len ci aljana fakihatun kaseera fruit yu bari mango banana xetu fruit yu bo beug na ngay am ci aljana walakum wa minha ta'kuluna ci fof ngeen di lek xetu fruit ak xetu ñam yi nga xamne wa ñam aljana la Allahu akbar mota ñona ci hadith yonnte bi sallallahu alayhi wasallam neene ki nek ci aljana bu witte ben fruit ci fruit aljana rek bu koy witti rek benen moy remplacer ci sas te lol aduna amul tay ku bëgg mango do ko am parce que nekku ñi ci jamono mango jamono orange lañ nek kon ligëtu yu xéewal yoyu julit yu war na gor gor gannaaw lolou ba yalla waxé ñu bax ñi ëllëk limu leen nara téral ci yërmandem duggal leen aljana mi ngi wax safaan bu nga moytu lutax mu wax wa nitu aljana ak xéewal aljana lool moy ta ngay jéema gor gor di melni ñoom té bo jéeme rek yalla jappalé la ci ci la borom bi tabaarak wa ta'ala neena innal mujrimina werna ñi nga xamne dañoo dëng kacciori ñan ngay kacciori moy bokale kat yi nafiqi yeferi ak julit yi nga xam dañ doon def bakkar yu reey yan ñala musul allahumma de yalla ci lol gannaaw buñ leen waré nganta amutul borom bi neena ñel na len fi azab jahannam ci safara jahannam khalidun falani sax kan mo wax lol yalla bu yalla ne kacciori dañuy duggu aljana ñun lol lañuy wax akte wuñu yalla mo wax li yalla wax lañ tuxal bismillah yalla mo ne ñi deng ñi nga xam dañoo bokal ak yalla ba de wala weddi yalla ba de ñoon buñu faatu yalla neena ci safara jahannam lañuy sax al murad bil mujrimina al kuffar moy yeferi bo dem ci tafsir yep lol lañ wax borom bi neena buñu duggé ci safara duñu sax dañuy sax fofu abadam duñu mësa génné dina am ñu genn moy julit yi nga xam dañu defoon bakkar deyal ak tawhid ñom bu len yalla laké selon sen bakkar yoy gannaaw lool ñu leen di genné sawara ci yermandem tabilo len aljana isna mais yéfer bi bokalé kat bi nafiq bi ci pass pass ñom mukhalladuna fi nar ci safara la ñuy sax bimu borom bi né buñu xassé dugg la yufattaru anhum ken du len wayfal mbugol bi Allahu akbar ken du len wayfal mbugol bi bu len fat yonent bi neena safara si degere sen safara si mi ngi toxlu safara al-akhirah mi ngi raw sen safara aduna 90 degré ben degré lañ rocc ci safara al-akhirah wacce ko fi kon 89 yeb mi ngi fele tangor 89 yeb mi ngi ci jahannama yalla na musal annaru jahannama ashaddu harra yalla ne la mbugolu safara mo gëna tang nañ ko moytu nan lañ koy moytu moy sax ci ndigal yi yalla bay ay téré boole di ñaan tabaarak wa ta'ala mota borom ne la yufattaru anhum ken du len ko wayfal wa hum fihi ñom ci safara mublisuna dañuy naawu dañuy dem ba dox yermande yalla Allahu akbar yan ñana musal yan ñana musal safa wama zalamnahum ah yalla neena man toñu ma len de walakin wante kanu nekkon nañ humuz zalimin ñom ñoo toñ sen bop parce que war nañ len fateli nañ len yonentou bi ñew na war len gis nga buñu nekké ci safara safara si metti lol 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 yalla tabarak wa taala jox ordre ñu genné juliti ci sawara juliti nga am dañ defon bakkar ba diyalem boole ci tawhid amon nañ tawhid ñom duñu sax sawara
après buñ len di génné ñi ngi xamé sen malaaka mi ngi xamé sen kanam moy sen jey don sen ciri don sujootul yalla safara duko laal sen ciri don sujootul yalla safara duko lak ci lañu len di génné ñom lañuy tuddu jahannam yuul ñu yobul len ci ben dex bu do nahrul hay ñu sang len ñu dem duggu ajab Allahu akbar ba yan ñu la musul second sa ci safara jahannam musiba la legui ñele dañuy nekk ci safara di joy te xam ngeen ne malaaka zabaniya ñom ñoy malaaka nga xamne yalla daf leen sax ngir ñu nekk di mbugal wa sawara ki leen jité mi ngi tuddu malik legui ñom yi waye fer yi ci bir safara ne ya malik wanadaw ya malik dañuy wo malik dina e yo malik yo mi di ligey wa sawara yo mi jité malaaka yi mbugalaté ci wa sawara li yaqdi alayna rabbuka wa khal sabrum murayn Allahu akbar wa khal yalla murayn ndax sonu nañ xolal aduna lan mo gëna metti ci mbugol aduna moy di kep ko gis day da ngay daw de amul ku ñëmé de waye ndigitu yowmal qiyam mbugol bi gëna woyof ci wa safara moy de dañuy bëgg de te duñu de lutax duñu de parce que di bi don rayatu yo yonentou bi sallallahu alayhi wasallam neena elek dañ koy watal comme kuy rendiko tek ko ci digante aljana ak safara rendi debi Allahu akbar rendi debi comme ni rendi kuy ba pare yal na ya ahlal jannati khuludun abadan yen wa aljana sax len ci aljana yam ñala boole ci ñoon ne ya ahlan nar khuludun abadan yen wa safara safara ngeen di sax borom xam xam tafsir ne gis nga buñu woyé malik malik daf na di tankam lu dina tok deglu len lu tollu junni junni ak ñu ngi deglu lan la len malik nara tontu tax ni ngi ne malik ñaanal yalla mu reey ñu malik daf na di dul taxaw negal ñu mëna noppulu ci mbugal yalla malik day tok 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 lu tollu junni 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 ak sogalen tontu nu mu len di tontu qala malik da fayna innakum yende makisun da ngeen di sax ci safar gis nga falam yujibum illa ba'da alf sana ludul junnit at mu tontu len te bu mu len di tontu ne innakum yende makisun da ngeen di sax ci safar fof ngeen di sax dolen musa genne dolen de yal ñala musa kon mbok mi moy tane ku bokale moy tane ku wer gi yalla moy tane ku jël kenen diko yobbu ci place yalla moy tane ko di jog yonentube sallallahu alaihi wasallam ci pass pass ci jaamu yalla ci limuy diglé ci limuy téré ndax lol moy sabab nit yobbu ko sawar yal ñala musal musal bepp julit borom bi tabaaraku ta'ala neena malik dina len tontu ne fof ngeen di sax yalla ne laqad ji'nakum li wirtu wor indil nañ len bil haqq deug moy lan alquran moy lan yonentu ñewna war len moy lan borom xam xam fatali na len ngeen lank walakin aktharakum li upp ci yeen lil haqq ñel deug bi karihuna da ngeen ko weddi won kon ku japp ne mbolo fu mu bari moy deug joom nga alquran li upp ci ñom daño weddi deug gis nga daño weddi deug walakinakum kuntum karihin da ngeen bañon li dinillah buñu waxe dine yalla rek sen xol dal di jog mu metti le buñu wax jaamu len yalla dong rek buñu commencé di yuxu di xulo comme niñ ko jaamon balé passé di dag sante ak yoonentou bi borom bi tabaaraku ta'ala neena ndax deug dikkel na len ngeen weddi deug tay li upp ci yeen daño weddi yon deug am abramu amran mba dañuy teural pexé pour nasaxal yoonentou bi ñom yéféri makkay am abramu mba dañuy tek teural pexé amran pexé ngir nosé ngir éliminer yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam wala faagagal ko moma kay andandom fa inna man yalla mubrimuna man ta maangi tek sama pexé pour jappelé yoonentou bi pour jappelé sahabay pour nasaxal pexé yéféri ak bokalé kat yi té lol mo mujj bul faté ñom buñu dajé ci daru abi arqam non buñu dajé ci daru nadwa né mohammed la jël nañu xam nga li dess légui nañ ko ray ñi né nañ ko tej ñi né buñ ko défa ay mbokam dérëb dañuy ñëw dal di ñu attaquer ñi né nañ ko japp ték ko ci
gelim takku ko bayiko mu dem fofu mu de rek ñu ne ko boko defé mom ku neex lamine na mën na dem dajje mbolo mu war la ñom ñu tekki ko ñu armé wu ñu dal suñu kaw terke sheytaan mi ngi soppli ku ne ben maget najjal najaran ñu tok sen kanam sheytaan dafa soppli ku maget ñu taxusane sen xalaat bi baaxul abu jahli ne man amna xalaat xam nga abal haqam lañ ko do ku ñewon xel la won mune sama xalaat kenn bu ko ray rek ay mbokam deret mën nañu ataaju xam nga luñu def nañ xol ci dekk bi fami bu nek mu jox ñu waxambaane waxambaane ñu armé len jox len ay jaasi ñu baay ba guddi heure bu muy jog di dem di julli rek bu genné ci kërëm rek ñom ñepp ñu gorondo ko ben yoon nga xamné deretam bu tassaro wa banu hashim duñu mëna xex mbolo bi boba dañuy nangu ñu jox len diya shaytan ne ko ki mo indi deggantam ñom ñepp dekkulo deppo lol xam nga lol moy sen nosé ci la yalla wax yunt yalla muhammad bul fanan genné nga gaday kon bepp pexé buñu mësa tégal yonentou bi sallallahu alayhi wasallam pexé bo dafa mujjé kepp sañ ko ba ila yawmina haza kepp ku taxaw di xex l'islam di attaquer diiné ci di bëgg baara nit ñi ci diiné gi pexé bo lu mu xalaatal l'islam ñu ñaaw ci ku bok ci kawam lay kepp kon yal ñala won dëgg bañ xamné li moy dëgg wërsëñ ñu top ko won ñu safaanu dëgg bañ xamné li moy safaan dëgg wërsëñ ñu sori ko inshallah dañuy taxaw fi ba bi di ñew dañuy yeggali suratu zukhruf ndax tan bi dafa tuuti yal ñala tek ci yoon bu jubbi yal ñala may ñi jëfé ndigal yalla di baye téré yalla ngir am gërmal yalla lool rek moy ñu mëna muccilo ci aduna muccil ñu ci al-akhirah te yalla yalla defal ñu defal ko mbolam juliti wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.